bismillahi irrahmani irrahim alhamdulilahi rabbil alamin wassalaatu wassalaamu ala ashraf almursalin sayidina wa mawlana muhammad al amin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabiahum bi ihsanin ila yawmi ddin. assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. mbokk yi fi teew ñu ngi leen di nuyu ci nuyoob lislaam bu tedd bi te leen di ziyaara di leen ndokkeel itam ci weeru tedd wi di nuyu mboolem ñi nga xam ne ñu ngi ñuy topp ci fuñ mën a nekk ci ay gox yu fasanti ko di ziyaara Mawlana Cheikh Mouhamadul Muntaqa di ko ñaanal yàlla sunu boroom yàlla tëbb ko kàttan ak wér te li nga xam ne mooy liggéey bi mu bëgg a liggéeyal sëriñ bu mag bi mu àggale ko te yàlla nangul ko lépp. di am mbégte ñëwaat nag ci jotaay yi nga xam ne daayira Muxaddamatul Xidma baaxoo na koo amal ci biir jumaa ji ci waxtu wi mooy waxtaan yoo xam ne dañ koy dundale weer bi ngir di ci jàngat ay tomb yoo xam ne dana soxal dundu doomu aadama ci diineem ak ci àddunaam ak ci wàllu yépp. mu mel ne tey kon dañoo dellusiwaat ci jotaay yooyu wala waxtaane tomb boo xam ne bu am solo la te jarab bàyyi xel mu jëm ci wàllu li nga xam ne ci lañ toll fi nii muy koor, waaye koor ak njariñ li nga xam ne mi ngi ci wàllu wér-gi-yaram. xam nañ ne koor yàlla sa borom moo ko farataal def ko mu nekk loo xam ne jaamu yàlla la. bu ñu koy def dañuy jaamu yàlla di wéyal ndigalul suñu borom. xam ne bu ñu ko santoon rek te xamuñ dara ci li muy jariñ dañ koy daal di jëfe te jëfe ga rek xam nañ ne ci la suñu njariñ nekk. waaye moom yàlla buur bi ci mbaaxam def na lépp lu mu tëral ci ay àtte wala lu mu jox jaam bi ne ko def ko rek loola njariñul jaam bi la moo xam nañ ko wala xamuñ ko. ku mel ne koor bari na ay njariñ lool yu ci nekk, bari na ay njariñ ci wàllu ruux, ci wàllu defar nit, jox ko ak ragal yàlla ni ko alxuraan waxee. ndax ba mu waxee ne dama farataal ci yéen koor waxoon na ne ndax dama bëgg ngeen ragal yàlla, ndax ngeen am ak ragal yàlla. waaye teewul nag am na yeneen njariñ yu ci nekk yu bari ci dunduk doomu aadama ci wàllu ak wéram ak ci yenn ak yeneen. kon tey ñu bëgg ñëw nag ci wàllu goo xam ne am na solo lool, war ci ànd ak koo xam ne jàpp nañ ne moom bu ñu ko joxee jox nañ ko ki ñu ko war a jox. kon koor lañ bëgg a waxtaane ak ay njariñam ci wàllu wér-gi-yaram. war cee ànd nag jàngalekat bu mag ku am wàccuwaay ci wàllu njàng mu kawe mi ak wàllu gëstu muy professeur Lamine Gueye. buñ ko tuddee mel na ne jotaay bi li mu fi jaar bariwut, yaakaar naa bu fekkee ma fee jaar, waaye ku ñu xam la ci biir réew mi ci ay taxawaayam, ci ay jéegoom, ci gëstoom ak taxaw gi nga xam ne mi ngi koy taxaw ci wàllu xam-xam rawatina ci wàllu gi xam-xamam màcc mi wàllu médecine. mel na moom fii rek la bàyyi ko ci Bawol ndax doomu njaareem la. Jurbel fa la defe njàngam bu njëkk ci primaire ak collège ba li mu amee baccalauréat dem njàng mu kawe mi ci wàllu médecine. mi ngi spécialiste rek ci lu jëm ci wàll gi ñuy waxtaane daanaka muy wàllu wér-gu-yaram, waaye nag jëmale ko ci li ñuy wax neurologie ak neurophysiologie muy wàllu yaramu doomu aadama ni mu ngi doxee ci sidit yeeg yóoru gi ak li ci aju. kon foofu la xam-xamam màcc. mu nekk koo xam ne nag bi mu jàngee la mu war a jàng ba am ca diplôme yi gën a kawe muy doctorat ak li ci aju def na li nga xam ne moom mooy liggéeyu ku jàng ba noppi. li mu war a def mooy xam-xam bi mu am mu jariñ ci xeet wi ni ñu ko sëñ bi santaane rek fexe ba amal njariñ xeet bi nga nekk. moom dafa dellusiwaat nag kon ci ëttu jàng ak jàngale. mu jàngale ci université Dakar, nekk fa professeur titulaire, jàngale fa ab diir. ginnaaw bi dem na université Gaston Berger, mel na sax moom moo fa ubbi UFR bi nga xam ne mooy aju ci wàllu médecine, moo ko ubbi jiite ko. ginnaaw bi ñu jox ko nag mu jiite jaamia ba moom université Cheikh Anta Diop université Gaston Berger jëmmam mu jiite ko nekk recteur ba jiite ko ab diir. ginnaaw bi ñu defee ay coppat mu toxoo fa ñëw Bambey jiite université Alioune Diop bi nekk recteur ba ab diir. ginnaaw bi itam ba mu fa jógee ñu jox ko kër gi nga xam ne mu ñu tuddee ANOPSI muy kër goo xam ne mel ni mooy autorité bi saytu
lépp lu aju ci qualité njàng mu kawe mi ak la ci aju muy kër gu am solo boo xam ne ñi nga xam ne ñooy yëngu ci jàng ak jàngale rawatina université yi xam nañ ko bu baax a baax kon jiite na ko lu yàgg ba fa la demee ba jeexal liggéeyam ginnaaw bi nag sëñ bi woo ko ci liggéey bu màgg bu kawe bi nga xam ne tey mooy Mujamma Seexul Xadim te li ci aju ci wàllu université bi muy université Cheikh Ahmadou Khadim moom moo ko jiite nekk recteur bi tey waaye mel ni na sax bu ñu koy xool ba liggéey bi tàmbalee bañ koy summa ba di ko xalaat ba ni mu sottee loxoom génn ci benn yoon ci ñi ko taxawal la ci ñi ko xalaat ñi ko doon dox loolu lépp xam nañ ci taxawaayam ak wàccuwaayam ba ni demee ba tàmbali itam moom lañ jox mu jiite kon université bi nekk recteur bi waaye kenn ku ne xam na taxawaay yi nga xam ne am na ko ci biir réew mi ak bitim réew kuréel yoo xam ne bokk na ci ak ay mbootaay yu jëm ci wàllu recherche yu jëm ci wàllu xam-xam waaye bu ñu ñëwee fii ci yoon wi rek mu gën ñoo jege liggéey bi nga xam ne mi ngi ciy jàpp bu ñu xooloon màggal gu mag gi comité d'alerte bi nga xam ne mooy saytu wàllu wér gi dem ci màggal gi te aju ci comité bu mag bi moom mi moo ko jiite mais ne jamono yi nga xam ne mooy jamono yi mbas mi fi xewoon ba léegi ak liggéey yu am na solo yi ñu ci def yépp mu taxawaayam gis na ci lool kon daal jëmm la joo xam ne bu ñu ko doon présenté bu ñu jublu woon a taxaw ci xam ne ko dañ jël ci waxtu lu bari te bëgguñoo jël ci waxtu lu bari lool waaye ñu xam ne kon bu ñuy waxtaanee tomb bu mel nii ki ñu ko jox tey kenn la ci kàngam yooyu kon mu jóge ci université bi ñu koy dalal di dalal ñi nga xam ne ñoom la àndal professeur Mor Faye ak ñi nga xam ne ñoom la àndal ñu jóge ci jàngukaay bu mag bi di leen dalal jàmm mbooloo mi yépp di leen nuyu kon xam naa dañu guddal dañ koy daal di jox rek mu dugg ak ñun ci thème bu am solo bii di koor ak njariñ yi nga xam ne mi ngi ci sunu wér-gu-yaram kon professeur ñu ngi lay jox kàddu gi bismillah. auzu billahi mina sheytaan rajim bismillahi rahmani rahim asalaamualeykum wa rahmatullah wa barakatuhu. maa ngi nuyu kilifa diine yi fi teew yépp di nuyu mbokk yi fi teew yépp di ziar sëriñ Muntaxa Mbàkke xalif général des mourides yàlla na fi yàgg te wér di ziar imaamu jumaay Tuubaa ji ak ñi koy jàppale ci liggéey bi yépp di sant waa daara Muxaddamatul Xidma bi nga xamee ne seen xel dafa dem ci ñun ngir ñu ñëw barkeelu ci liggéey bu am solo bi ñuy def ci weeru koor wi muy conférence yi maa ngi leen di sant di leen gërëm parce que dañuy jox occasion ñu dugal suñu loxo ci liggéey bi def ko àddiya di leen sant aussi bi nga xamee ne jël nañ thème boo xam ne dafa dëppook li ñuy liggéey dugal ko ci conférence yi parce que yàlla moo dogal ñu nekk professeuru médecine nag li muy def mooy faj maladie yi suba bu ngoonee muy jàngal étudiants yi di gëstu it ci mbirum wér-gu-yaram waaye it dañu xalaat ne ñaar yooyu yépp maanaam di wax ak étudiants yi di leen former pour ñu nekk ay médecins nekk ay chirurgien dentiste ak i pharmacie parce que ñoo ñëpp ñun ñoo leen di jàngal ay infirmière ak sage-femme di gëstu ci mbirum wér-gu-yaram di jot ci di jokkook maladie ci hôpital yi am na solo aussi ñu génn fajukaay yooyu jàngale kaay yooyu dem ci askan wi loolu ngay tudd wax léegi mooy service à la communauté maanaam ñu def li ñu séq ak gouvernement bi waaye nag ñi nga xam ne ñoom lañu séqal yoon wi ñu mën a dem wax ak ñoom ci mbiri wér-gu-yaram loolu lu ñu gëm la di ko def fu nekk nag
moo tax biñ ñu ci woo ñu sawar ci comme ni ko sëñ Abdoulaat Bousso waxee léegi li nga xam ne ci la ñuy liggéey ci la suñu xel màcc mooy li ñuy wax physiologie maanaam dañuy jàngale di gëstu nu yaram di doxe yaramu nit nu muy doxe mais it ni muy doxe nu mu tëddee loolu am solo la wax ne nii lay doxe am na solo mais nu mu tëddee bay doxe noonu loolu mooy suñu spécialité suñu liggéey ñun ci biir loolu ñu xóotal spécialiste boobu yàlla jàppale ñu ba nga xam ne dañoo spécialisé wu ci ni yóor di doxe maanaam lépp luy xalaat luy xel luy ay jikko ci loolu lañu gën a spécialisé wu loolu nag bi ñu joxee thème bi dafa fekk dafa dëppook loolu moo tax ñu sawar ci trop donc lépp li ma fiy wax ci njàng moomu laa koy teg daf ñoo mas a intéressé nag ñu xool loolu nga xam ne moom la science bi wax médecine bi wax lan la ci diine di wax it ñu yàgg cee def ay xalaat di ko jegeele di ko dëppaloo pour gën a mën a comprendre xam li ñuy def moo tax it bu ñu woo ci waxtaan woo xam ne danaan koor gi ban njariñ la am ci wérgu yaramu doomu aadama lu ñu sawar lay doon parce que wérgu yaramu doomu aadama bu ñu xëyee ba ngoon ci loolu la ñuy dox su weesoo nekk ci li yàlla sante maanaam jéem a téye suñu diine pour egg ci loolu nag ñu ma sant ñoom waa daayira bi damay def conférence bi ci ñeenti pàcc bi bu njëkk mooy leeralal lan la ñuy wax wér-gu-yaram loolu moo njëkk parce que wér-gu-yaram ak koor lañ war a waxtaane ñu xool it koor gi boo koy xool ak wér-gu-yaram ñun nu ñu koy définir maanaam nu ñu koy leeralale it koor googu bu dee wér-gu-yaram nu muy tëddee bu loolu jàllee mooy définition bi ñu xool wér-gu-yaram nu muy doxe muy koor ak budul koor ak surtout nu muy doxe maanaam boo gisee nit muy dox lu yàlla def ci moom ba muy dox boo gisee nit muy xiif lu fa yàlla def ba muy xiif boo gisee nit muy wax ban équipement la ko suñu borom jox ba muy wax buy fàttaliku noonu foofu lay tàmbalee bu jëfandikoo ñam fu ñam wa di jaar ba amal ko njariñ ba la ko amal yu njariñ génn bu maree jël ndox moomu fu muy jaar ak lu muy def loolu mooy ñaareelu pàcc bi su loolu jàllee ñu dugg ci nag nit bu respecté li ko boromam sant di woor ci weeru koor luy xew ci yaramam ban njariñ lay am ci wérgu yaramam parce que loolu lu am solo la mën naa wax sax daanaka lu doy waar la ni nit waajalee yaram wi ba nga xam ne buy woor am na yuy changer waaye day mën a yokk wérgu yaramam jeexale nag ci catu conférence bi ci li ñuy wax ay recommandation maanaam ay tegtal yoo xam ne xam naa askan wi bu koor di dugg dinañ ko bëgg a dégg ci médecin yi ak infirmier ak yooyu bu ma nekkee ci situation bi ci koor
lan moo gën lu ma war a def foofu la ñuy jeexalee bu soobee yàlla. ci pàcc bu njëkk bi li ñuy wax wér-gu-yaram xam nga ñun ñiy liggéey ci médecine di ci jàngale ko gëstu pour ñu ne lii moom la ñuy tekkee wér-gu-yaram dañ koy teg fa nga xam ne loolu ñépp nangu na ko te wér-gu-yaram comme dafa am solo àdduna bi da ko bàyyiwul kenn nit walla benn réew dañoo daje càmbar bu baax lan lañ war a tekkee wér-gu-yaram ba nga xam ne képp ku ci nekk di faj walla nga koy toppatoo nga sàmm loolu ñuy tuddee wér-gu-yaram wér-gu-yaram ñooñu ko seet ba nga xam ne képp kuy jàng mbirum wér-gu-yaram loolu ngay sàmm dañ ne am wér-gu-yaram du ñàkk a feebar kese du ñàkk a feebar kese parce que lu bari boo waxee wér-gu-yaram feebar la ñuy xalaat li wóor de boo feebaree moom sa yaram wérut waaye ñàkk a feebar taxul nga am wér-gu-yaram nam ko gënee dafa amaat yeneen ñaari dimension ci wér-gu-yaram benn dimension xel la ñu koy wax psychologie di équilibre maanaam ànd ak dal ànd ak jàmm bañ a am li ñuy def stress loolu nee nañ ko am wér-gu-yaram it noonu la war a mel warul ñàkk feebar di stressé kooku wérut bu amul feebar ba pare it ay xalaatam taxawuñ fa mu war a taxaw kooku wér-gu-yaramam des na ñu ne loolu am na solo mbirum feebar mi mbirum psychologie moomu xalaat yeeg yooyu am na solo waaye lim séqal ak yeneen doomu aadama yi ci wér-gu-yaram gi la bokk mën nga bañ a feebar mën nga bañ a ami xalaat waaye li nga séq ak ñi ngay jokkool bis bu nekk demewul na mu war a mel walla boog li la wër war a sàmm wér-gu-yaram mi walla askan wi melul na mu war a mel loolu moo tax foofu lañ koy indee boo nekkee ci koor ñetti dimension yooyu mooy ñàkk a feebar am équilibre ba war mën a jokkook nit ñi na mu gënee loolu mooy wér-gu-yaram gu taxaw ñu gëstu bu baax ne waa wér-gu-yaram googu nag ci noonu ñu ko gisee lan moo koy taxawal ñu koy wax les déterminants ñu ne foo ko mën di xoole ak nit ki nu mu mën di bindoo ak feebar ba ngay xalaat walla xalaat ya ngay xalaat nu mu mën di demee ñetti élément ñetti mbir ñooy dugg ci wér-gu-yaram pour man koo changer walla mu baaxal ko walla mu indi fay jafe-jafe bu njëkk bi ñu koy wax génétique maanaam ndono day dugg ci wér-gu-yaram suñu borom moo xam nu mu koy jaare waaye buy nit di egsi ci àdduna foofu nga xam ne fa la dëxëñ ni mu war a mel ñu koy wax chromosome yi di génétique bi foofu lay dëxëñ na mu war a mel nuroog ay waajuram ci jëmm ak ay jëf nuroog ñi ko wër tuuti waaye it dina fa dugalaale mbiri wér-gu-yaram yenn ya day dëgëral wér-gu-yaram yenn ya day woyofal wér-gu-yaram suñu borom moo xam li tax mu dugal ko fa mais loolu mënees na ci toog teg loxo léegi dinaa ci ñëwaat donc facteur wér-gu-yaram ndono mi ngi ci leneen li nag ñu seetlu ko te moo am solo trop mooy li ñuy wax mode de vie maanaam nit ki ni muy dunde loolu lu am solo la ci mbiru wér-gu-yaram ni ngay dunde moom mooy taxawal woyofal walla mu dëgëral sa wér-gu-yaram na ngay dunde nag boo nekkee ci mbirum koor da nga xalaat la nit ka di lekk
di nga xalaat la nit ka di naan di nga xalaat la nit ka di jëf ñu koy wax mode de vie. daanaka léegi ñun bu ñuy liggéey di bindal ab malade ordonnance soo bindee garab yi ba pare di nga bind dara ci lii maanaam noo war di jëfe ngir tane te boo tane yi noo war a jëfe ba doo gaaw a tëdd. ñetteelu élément bi nga xam ne day dugg ci mbirum wér-gu-yaram mooy li la wër. li la wër mooy ngelaw li suñu borom jaarale ci ay éléments yoo xam ne mënuñoo dund te jëluñu ko mooy li ñuy wax oxygène. noyyi gii mu defar lenn rek lay jariñ xëcc oxygène boobu génne gaz carbonique bi donc li la wër foo aw jànkantoog moom. beneen exemple li la wër mooy ndox yi wër la mën naa nekk ci robinet mën naa nekk ndox mu taa. bu ma nee ndox mu taa xam ngeen ne gënul ci wér-gu-yaram. mën naa doon it dëkkin wi it mën na cee am benn influence parce que su yoon yëgg baaxul di yëkkati poussière walla oto yi di ca jaar di accident loolu gënul ci wér-gu-yaram. su bâtiment yi melul nañu war a mel gënut ci wér-gu-yaram. li la wër su taxee ay yoo ak yeneen xeetu mala di fa dund di naaw di la matt di dellu gënut ci wér-gu-yaram ku tudd si bur ngeen xam ko. li la wër bu amee loo xam ne nit ñi dañ ko ciy sànni nga koy noyyi gënul ci wér-gu-yaram. su la yàlla xiiree ci ngay yàq li la wër noonu yàlla nañ ci yàlla musal di utiliser lu mel ne ay cigarette muy yàq li la wër gënul ci wér-gu-yaram. loolu mooy déterminant wér-gu-yaram. donc wér-gu-yaram ni ñu koy aborder mooy lan moo mën a sonal yaram ba feebar am ci waaye it lan mooy équilibrer yaram ba mën a def li mu war a def jaamu yàlla ak leneen lu mu war a jëf ci dund gi. loolu muy définition wér-gu-yaram. koor daanaka mënoon naa ko mën a définir waaye professeur bu université dafay am tegtal ci buy conférence warul conférence te définirul li muy war a wax. loolu benn ndomb bu ñu takkal la boo xam ne foo aw respecté ko. su ma ko deful suma morom yi professeur yi dinañ ne recteur bi respecté wul plan wu conférence. sama étudiant yee ma jàngal ñu nekk docteur ci hôpitalu Touba yi dinañ ne professeur am na lu mu sote. du parce que dama ñëw fii di waxtaan ak sumay mbokki taalibe ka may sote lu mu mën di doon. koor gi comme ni ko modérateur bi waxe sëñ Abdou Lat liñ ci njëkk a jàpp mooy ci 5 piliers de l'islam la bokk. maanaam yooyu nga xam ne boo nee ashhadu an la ilaha illallah ashhadu anna muhammad rasulullah engagé wu nga pour respecter ko. pilier de l'islam la boo xam ne surat Baqara indi na ko largement situé ko ci at mi ba pare wax ci aussi li ñuy xaar ci doomu aadama. donc c'est une prescription divine maanaam lu yàlla taxawal la jullit war ko respecter. dinañ jàpp lu bari ne bañ a naan la ak bañ a lekk waaye fii moom xam naa ne su ma nee sori na loolu du loolu kese ñépp dinañ xam fa ma jëm. maanaam bañ a lekk bañ a naan loolu leer na waaye it bañ a dugg ci yeneen yi téye sa yaram jubalal sa xalaat ci yu baax yi suñu borom santaane loolu lu am solo la ci koor.
moo tax buñ koy analyser ñun ci tegtal yooyu nga xam ne mooy tax koor am bañ a naan ci la bañ a woor ci la mais koor day boo koy xool organisme yépp moo war a woor maanaam cër yi ñoom ñépp a war a woor cër yi nag dinaa leen détail wax leen ci suñu xam-xam bu gàtt boo décidé weeru wi teeru nga ne damay woor cër yi nu ñu mën a woore fi lekk gi di jaar yomb na fi naan gi di jaar yomb na waaye yeneen cër yi dañuy woor yuur gi dafay woor parce que décider ne damay woor tàmbali ko te doo ko arrêté foofu lay démarrer xalaat yi nga xam ne moo lay orienté nga toog ci koor gi foofa lay démarrer sa wax bu waree woor maanaam nga tànn la ngay wax kenn du la dégg foofu lay démarrer ci yóor gi mbind mi mën nga cee woor booy bind yenn yi waroo koo bind mu indi beneen problème bu bees mooy portable yi nga xam ne mën nga cee bind yónnee fekk da ngaa woor te la ngay bind méngoowul ak sa yaram wi woor xam nañ ne bët dafay woor du xool yenn yi xam nañ ne nopp boo wooree warta dégg yenn yi xam nañ ne bakkan soo wooree dafa war a moytu yenn xet yi di ko xeeñ loolu yëpp dinañ ñëwaat ci boo nee damay woor nu ci yaram wi jàppee ba loolu yëpp mën a am waxaale wuñ le fait que boo wooree doo jaxasoo du ngeen jaxasoo góor ak jigéen du ci jaxasoo ba bisub koor bi jeex waaye xam nañ ne it am na solo soo wooree sa cër yi li ñuy def méngoog koor gi cër yi di julli te duñu tàyyi ngay xalaat ci mbirum yàlla ngay tari alxuraan ak i xasida pour nga tari ko dafa am fu mu jóge ci cër la jóge cër boobu mi ngi topp koor gi ngay def ay conférence comme nii ñuy def nga ne suma cër yi damay jël aw ñam di ko jox ña ko soxla cër yi mënoon nañuy def leneen mais boo wooree sawar nañ ci lool nga ne da ngay sarxe ñu topp la ci lool leneen lu ci am it mën nar cee ñëwaat mooy woor dootee yëngutu parce que yëngutu mënta ñàkk ci wér-gu-yaram boo toogee rek benn place sa wér-gu-yaram du mel na mu war a mel am na sax feebar yoo xam ne yëngutu rek moo koy faj dinaa ci ñëwaat su ma amee jot su ma amul jot it bu ngeen ci posé question ma ñëwaat ci loolu yépp nag may wax léegi fa ngay décider ne da ngay woor boo ko defee mu déclenché yii may wax yépp ci organe yooyu ko war a def ñu jàpp bon ne boo wooree yaram wi yépp dafa war a préparer jàppale la ci koor gi loolu nag yàlla moo may nit benn appareil ñu koy wax système boo xam ne boo xasee ne yéene naa woor mu jàppale la ci ñun nag ci suñu science médicale yi foo ko mën di wër ci yuur la lay delloo ma yàgg cee xalaat ba benn kilifa diine bu mag ci ko ci yoon wi daldi may baaxe ma gën a comprendre ma ne lii ñuy wax nga xam ne mooy organiser ci yaram yàlla def ko ci bopp bi mu mën laa décider loo koor mais day contrôler sa yaram ba koor gi mën a am mën a jaar yoon li ñuy wax xalb la mooy xol boobu alxuraan di wax ma évacuer question boobu parce que bokkut ak beneen xol bii nga xam ne liggéeyam sànni deret ji la bokkut loolu moom foog naa fii ñépp comprendre nañ ko
bokkut ak xol bi nga xam ne boo tijjee poitrine bi fii à gauche moom ngay taseel muy liggéeyee ci deret. xal bu boobu nag nga xam ne yàlla léeg-léeg may na gëstukatu suñu discipline bii ñu gis ci dara, am na yuñ ci comprendre parce que technologie bi moo avancé ba nga xam ne xam nañ yuur gi nu mu tëdde. donc yàlla daf ñu won ci xal bu boobu nga xam nañ ne kenn mënu koo comprendre, daf cee won tuuti rek ñooñu di gëstu te yaakaar naa pour ñu mën a comprendre la ba ku ci am jafe-jafe ñu mën laa jàppale. yuur googu nga xam ne boo weer wi feeñee nga ne damay décider woor mu taxaw ci li muy nuru yépp ne boo ko xoolee nii benn yuur la, yàlla def na ñaar la yu yomb a gis, benn ndeyjoor benn càmmoñ. looloo tax sax nit ñu ca bari nekk ndeyjoor ñii nekk càmmoñ, waaye la ca am solo mooy loolu mu naan ñumm lépp ñeenti yuur la yu yàlla dajale suñu borom, te mënoo koo xool nii rek xam ne ñeent la. waaye li tax mu doon ñeent mooy fa ñu nekk bokkul, waaye it seen liggéey dafa wuute, même bu dee dafa complémentaire. bi ci njëkk mooy bi ñuy wax cerveau frontal, suñu borom mi ngi ko def fii, moo wuutale nit ak bàyyi ma. bu yàlla ne nit la choisir pour mu dominer lépp ci suuf si, waaye na ko jaamu, cerveau frontal boobu am na lu mu ciy war a def, parce que loolu la ko suñu borom bindee. cerveau frontal boobu di ñu wutaleeg bàyyi ma yi lépp luy yëngu ci yaram te ñu décideel ko suñu bopp moom moo ko yor. su ma yëkkatee loxo moo ma ko yëkkatiloo, su may wax dugg na ci, su may dox dugg na ci, su may tëdd dugg na ci. waaye la ko yàlla jox, ndax loolu yëpp may wax di ngeen ne daanaka bàyyi may am nañ ko sauf duñu wax loolu yàlla nit la ko baaxeel. waaye lam fa def surtout la fa suñu borom def ba mu nekk fii gën a rëy mooy lépp luy li ñuy wax comportement sociaux, maanaam lépp luy jokkonteeg nit ñi, respecté ci société bi li nga war a def, maanaam daanaka sa personnalité ñu tere la nga bàyyi, ñu ne la defal nga def, ñu ne la teyal nga teey, kooku yuur frontal bi moo koy gérer. bu ma duggee ci nuñ ko trouver day gudd, mais mën naa leen wax rek ne boo ci gaañoo yàlla def nga accidenté ci, yuur frontal bi feebar da ngay soppeeku complètement, sa waa famille dootuñu la xàmme, parce que nit ku yiw nga woon, nit ku maandu la woon, waaye léegi ay histoire rek, parce que boobu moo feebar. loolu rek day démontrer ne suñu borom am na lu mu def foofu. kooku nag boo jógee ne da ngay woor dafay taxaw temm pour que li nga décider am, nañ ñaan la muy décider bon doon la gën. te dinaa leen won léegi ni muy influencer ñeneen ñi bañ topp ko. xam naa ne loolu ko yàlla defare ba mel noonu ba wuutale nit ak bàyyi ma moo tax mu am droit ci ñeneen ñi, parce que moom dafa am droit ci ñeneen. bu yuur googu jàllee ñaareel bi mooy pariétal, fii la nekk le lobe pariétal. kooku ni ko yàlla bindee yëg rek lay def, lu xew sa yaram wi nag yëg na ko, muy lu doy waar. moo tax kuy réfléchir xam ne suñu borom mën naa yëg lépp te amul dara lu koy rëcc, parce que lii mu ñu jox de ñu nekk fii ak fii kese, amul dara luy xew ci suñu yaram te yëgu ko. mën naa réagir, mën na bañ a réagir nag, waaye yëg na ko. kooku li ma leen di firndeel, boo ci gaañu woon
nga gaañu ci par exemple lu féete nii ñaanalu ma ko kenn boo yeewoo ca gaañu ba buñ la laalee fii doo yëg dara parce que kii mooy tax fii yëg loolu it yàlla da leen a croisé xamuñu li tax mu croisé ko parce que di ngeen wax ne léeg-léeg dina am yu may wax xamuñu ko ku ci bëgg a xam dara it xamagu ko kooku mooy wane ne bii cerveau pariétal bi mooy yëg beneen bi mooy temporal moo gën a suufe suñu borom lem ko dafa feeñal dara lem ko kooku moom yëfu mémoire maanaam jàpp dara jàng dara jàpp ko gis nit xam ko ñu tereel dara nga xam ne lii dañ koy tere te boo ko defee am na loolu ci nar a fekk moom yooyu la yor fàttaliku ak jàpp kon nag am na solo ci jàng moo yor aussi xet am na explication li tax mu yor xet mais comme du yëfu koor gi jëruma ci sonn moo yor dégg nopp day enregistré waaye du dégg kooku xam nga alxuraan mi ngi koy wax xam naa am na yoo xam ne su ma bàyyi woon su ma waxee lii sëñ Bousso wax indi suraat ba koy wax nopp day capté kese mais lam capté yëpp da koy yónnee ki yàlla wax mu dégg mooy yuur cerveau temporal moom mooy yor aussi yi ñuy wax instinct lu am solo ci koor ak diine maanaam nga toog rek sa xel nekk ci dara rek nga bëgg koo def comme bàyyi ma kii moo ko yor heureusement ki ci kawam frontal bi ma wax léegi mi ngi koy surveiller ba léeg-léeg boo nee damay def mu ne la nit nga waroo koo def kooku moo ko yor aussi moo yor mbirum jooy mbirum am naqar moo ko yor mbirum kontaan di ree moo ko yor cerveau temporal boobu aussi bu feebaree da ngay gis nit ki ni muy changé kooku ñun dañ ciy jot régulièrement doo consulter te doo ko gis ndax dafa am ñoo xam ne loolu la leen yàlla nattoo mu des benn wax naa ñetti yoon mu des benn fii la nekk yàlla jagleel ko gis bët day capter mais du gis yóor mooy gis yóor mooy gis boo gisee noonu ma ko waxee nga gis ne donc cerveau frontal boobu nga xam ne moom la yàlla def mu am force di surveiller ñii daanaka bu décidé woor gis nga li ciy topp yëpp xalaat ya da ciy topp dox ya da ciy topp la nga bëgg a def ak la nga bañ a def daf cay bokk même la ngay xool mën ngaa gis ni romb la nii mais li mu engagé wu ci koor gi tax na xamul sax ku romb loolu da leen di dal yéen dem xam nga loolu am na solo daf laa orienté foofu ba nga xam ne loolu nga xam ne mënoon na yàq sa koor romb na te gisoo ko xam nga appareil bu mel noonu li ngeen di xaar ma wax ko mooy yàlla na mu ko tëggee lu doy waar la lam njëkk a def jox ko lii ñuy wax ay cellules muy pepp yi nga xam ne ñoom ñoo yor suñu yaram wi yépp muy 60 milliards muy 6000 milliards plutôt 6000 milliards u pepp moo nekk ci suñu yaram wi yàlla jël ci 100 milliards jox ko yuur googu di gérer yi ma wax léegi xam nga 100 milliards bu ma koy wax étudiants yi pour ñu comprendre rapidement xam 100 milliards bari na wala bariwut dama naan leen àdduna wër képp 8 milliards yi nit la yàlla suñu borom jël 100 milliards u pepp ay cellules dugal leen fii pour ñu def liggéey bi may wax parce que du liggéey bu simple te boo jàppee 100 milliards yooyu yàlla da leen baaxe parce que kenn ku nekk dafa mën a liggéey muy lu doy waar kenn ku nekk boo ko bàyyee mu liggéey mais mu boole leen ne leen ànd leen liggéey bi ba pare jox leen ay surga yoo xam ne kenn ku nekk am na ñeenti surga mu ne leen soobu leen liggéey bi nag parce que lii ñu leen di laaj yépp li muy nuru lu compliqué yépp mën ngeen ko def dégg naa professeur Thioub di wax keroog ci benn conférence benn daara bu ñu doon ubbi ne leen yàlla ni mu bindee yaram def na ci loo xam ne lu ñu bëgg a jàng war nañ ko mën a jàng lu ñu bëgg a def war nañ ko war a mën a def
donc lu mu bëggee ñu jaamu ko aussi war nañ ko mën a def. muy joxe exemple neurones yooyu nga xam ne ñooy liggéey ci boppu nit boo ko tàllaloon lu muy toll muy 160 000 kilomètres maanaam wër na ñeenti yoon àdduna bi. su nit jógoon ne damay wër àdduna bi wër ko ba ñëwaat nga ne ko ñaata nga def danaan la 40 000 kilomètres laa def. suñu yuur gi boo génne woon la fay liggéey tàllal ko ñeenti yoon wër nga ci àdduna bi yàlla di ko jox matériel boobu pour mu liggéey pour mu jaamu ko. li muy fonctionner nag mooy courant dong la te loolu moo yéeme ñun loolu moo ñuy yéem maanaam liy def dafa compliqué mais yii yépp ma tënkal leen boo ci bëggee teg loxo courant kese ngay teg ngay gis loolu ci suñu liggéey la bokk. man loolu laay liggéey damay xëy di enregistrer courant boobu ci nit dañ koy enregistrer courant rek la ñuy doxee courant boo xam ne moo raw suñu courant yi mënuma ci perdre du temps parce que il faut ma dem ci mbirum koor gi waaye dama leen ci jox benn misaal rek koo ci jox ndigal ne ko yóbbul lii bataaxal bii fenn mu war ko faa yóbbu 120 mètres par seconde lay daw 120 mètres par seconde it bu ma ko waxee nii ñu bëri duñu xam tout de suite lan la mooy 450 kilomètres heure maanaam koo ci jox bataaxal ni ko yóbbu ko mu war koo jële fii indi ko par exemple suma tànk bi 450 kilomètres heure lay daw kooku de xam nga ne daanaka egg na moo tax su ma defee nii loxo bi jóg ku may xool dafa foog ne dama neen loxo bi jógal rek mu jóg déedéet am na courant bu départ fii wàcc nii ba egsi ci loxo bi ne ko jógal waaye courant boobu suñu borom da koo gaawal ba nga xam ne nit mënul gis ci bët ne am na courant bu wàcc yëkkati loxo bi parce que 450 kilomètres heure la courant boobu daw mais ñun dañ koy natt mënoo koo gis mënoo koo xeeñtu waaye mën nañ koo natt léegi nga xam ne ñooñu war a contrôler organes yi yàlla jox na leen matériel pour ñu contrôler leen léegi nag boo wàccee ci suuf lan nga fay fekk yàlla dafa bindee yaram wi li ñuy wax ay appareil muy juróom-ñaari appareil ak ñaari système benn bi noyyi rek lay liggéey appareil respiratoire benn bi toppatoo deret ji pour mu egg fépp parce que yàlla moo décidé ne amul benn appareil buy fonctionner benn pepp buy fonctionner te du ngeen ko jox deret dinaa ci ñëwaat mu am solo trop ci koor gi kooku appareil cardiovasculaire la di xol ak tuyau yi yóbbu deret ji ak veine yi koy indiwaat beneen appareil bi mooy appareil yu lekk bi moom lekk rek lay toppatoo gis nga lekk bëgg koo jëfandikoo dina def conditions yi nga jëfandikoo ko ba nga koy dugal sa gémmiñ sàqami ko ba mu dugg def la muy war a def 8 heures de temps après mu la war a dugg ci yaram wi dem na li war a génn beneen appareil bi lépp luy jëm ci gaanuwaay lay liggéey mooy roñoo ak yooyu beneen appareil bi mooy appareil génital maanaam jaxasoo bi mooy mbirum sëy muy génital yàlla jegeele ko trop ak beneen bi te bokkuñu dañoo jege am na sax organes yi ñu bokk beneen bi mooy appareil bi doxloo ak utiliser ay jumtukaay beneen bi nag di der appareil la der kese parce que der dafa am fonction ñaq fonction la woo xam ne nit mënul bañ a ñaq dinaa ci ñëwaat bi mu defaree appareil yooyu da leen jox doole ba nga xam ne ñoom ni mu leen sàkkoo daanaka dund gi yépp mën nañoo fonctionner ñenn ñi mu ne leen seen fonctionnement amul arrêté mooy noyyi mooy appareil bi yor deret mooy der mooy appareil biy bougeloo mooy yor gi ñooñu amul arrêté bu nit ki di nelaw wàññi leen mais dox leen loolu la leen wax parce que bu ñu arrêté problème am
yeneen yi mu ne bu ñu leen soxlaa ngeen liggéey bu ñu leen soxlawul noppalu leen. mu jox leen nag loolu ñuy am doole yépp ñaari système yu leen di contrôler. indépendance amul ci yaramu nit lum la jox doole à part yor gi am na ko naan la wàññil yokkal mu dénk ko yuur ak siddit yàlla def it amul benn appareil walla benn pepp buy dox ci yaram te amul siddit bu lay contrôler boo bëggee dox la ëpp mu ne la wàññil nga bëgg a dox ndànk mu ne la yokkal nga woor mu ne la war a doxe ni wàññil te moom moo lay surveiller yàlla jox ko nu muy waxeek yow. beneen bi mooy li ñuy wax système endocrinien maanaam ay ferñeent te loolu lu doy waar la. xam nga yàlla bu gisee contrôle mu am solo suñu borom ni mu ñu bindee du ko def kenn kuy contrôler ñaar la fay def mooy bu benn bi paanee beneen bi jël te looloo tax du ñu arrêté mu defar it ay appareil ay cër yoo xam ne mën nañoo denc loo xam ne yaram soxla na ko comme suukar si dinaa ci ñëw. par exemple lii ñuy wax res boo jëlee suukar su bari te dara jotu la day jël lam ci war a jël denc ko ni kii comme dafa war jëmale timis am na moment dina soxla suukar si mu soog koo génne mais day jël lépp lu ci ëpp ba nga nekkee ay 7 heures ki 8 heures lépp lu ci ëpp mu ne ko génnal deret ji te dem xaar fee ci bis bi dinañ la soxla bu tisbaaree tàkkusaanee mu koy génne ndànk par ndànk di jox buñ ko deful woon bu tisbaaree ñépp dañuy tëdd ne la sat mais kooku moo leen di ravitailler magasin boobu mu defar beneen magasin yoo xam ne pepp yi fatigué moom moo leen di wax ñu defarwaat loolu mën naa cee jàll. léegi nag loolu mu tëddalee yaram wi tax na ne yuur gi moom moo connecté ak ñi nga xam ne ñoo nar a yor koor gi maanaam mbiru lekk yi mbiru naan yi mbiru yëngutu yi mbirum déglu yi. donc loolu ñu naan daanaka boo yéenee rekk yàlla yeggale na sa jëf boo ko xoolee noonu da ngay comprendre parce que boo yéenee rekk yóor gi envoyé message ci suuf ne leen kii lii la décidé def te lii mu décidé def leen ko kooku mënoon naa ci wàcc ba nga xam ne dinaa leen wax sax ferñeent yu ndaw yooyu nga xam ne moom la yóor gi di distribuer ba naan organes yi topp leen kii ndigal lii mu décidé def moo tax yéene am solo mu am système bi topp yéene bi nag ñu koy wax système nerveux végétatif parce que moom li xew ci biti intéressé ko li xew ci biir moo ko intéressé moom mu ne damay defar ñaari façon wax ak cër yi benn façon bi moo naan cër yi gaaw leen ci liggéey bi benn façon bi ne cër yi yéexal leen liggéey bi cër bu nekk nag am nga ñaari façon yooyu mais du ñu nekk mukk di xeex entre ñoom yéen a ngi gis ne bon boo wooree lii nga xam ne moo yor ñam yi bu tisbaaree ba guddi warul dox amul njariñ système nerveux ba naan ko dallul yéexalal li ngay def kooku mooy wax soo dogee moom mu ne pat kii war a liggéeyloo nag foofu yor ñam yi ak ndox yi commencé liggéey noonu lay tëdde pour misaal leen ko pour ma mën a egg it ci sujet bi yàlla defar it ci biir yaram wi ñaari centre ci mbirum koor gi yu am solo benn bi xam nga lu muy jariñ yëg xiif mën nañ cee teg loxo centre boobu moom xiif rek lay signaler maanaam gëj ngaa lekk dafa am nattukaay bu muy natte deret ji suukar sa lay natt bu ko xoolee rek
daan ni kii suukaram si wàcc na naa ko wax ne xiif nga moo tax xiif dañ koy yëg fii mais xewewul fii la xewe suñu borom li mu fonk yëpp fii la koy def beneen centre bi centre xiif boobu bu waxee ne xiif na nga jëfandikoo keroog dara mu natt deret ji mu gis ne lekk nga mu dindi xiif bi ci saasi beneen centre bi centre naan la moom li muy def rek natt ndox mi guddi ba bëccëg natt ndox bu ndox mi wàccee mu defal la li ñuy wax mar nga yëg ko fii te li ci kiimaane fi mu koy signalé moom nekkut fii waaye fii la ndox di jaar comme aussi kiy signalé xiif fii la ñam wi jëm mais fii lay wowal fekk moom la muy capté ma ngi ko capté ca deret ja nga ne mar naa boo naanee bi ngay naan yépp mi ngi si roye ne kii de jël na kaas mi ngi naan li nga naan bu doyee yàlla may na ko nu moo xam ne daf naan maratoo dagg mar bi ci saa si bu doyul mu def fa mar bu ndaw ñooñu aussi li leen yàlla defal ci koor gi mooy dañuy signaler waaye ndigal liñ am it bu ñu signaler bis bi yépp boo signaler ñaari yoon ñetti yoon nit ki naanul lekkul bàyyi kook jàmmam moo tax ngay seetlu ni début koor gi fan yu njëkk yi di nga ko yëg mais yi ci des yooyu day mel ni amatul moo tax it boo passé 2 heures 3 heures jëm kaw centre xiif boobu day bàyyi signal wala mu wàññi ko trop bu dee sekkee nag njaween nag nekk fi di xalaat du dem mais loolu la ko yàlla bindee pour mu deñ ñaari centre yooyu xam nga am na solo ci koor gi leneen li ci topp mooy yaram wi li muy jumtu ko xam nga li organes yi di bëri yëpp appareils yi bëri yëpp suñu borom dafa simplifier yëpp daf ne naa leen jox ay tiwo yoo xam ne deret lay indi deret ji li muy indi yëpp jumtukaayu appareil yooyu la mu teg ko ci li ñuy wax artères yi ñu yóbbu ko 100 000 kilomètres la ñuy daw ci yaram bi lu yéeme aussi 100 000 kilomètres kenn ci ñun ku nekk di lay wax 100 000 kilomètres ñooy daw di yóbbu lekk gi ci foofu nga analyser ko ne lu ci nekk li ñuy lekk la moo tax nit mënut bañ a lekk maanaam énergie moo ciy nekk li ñuy wax ay sels minéraux ay ferñeent yu ndaw am li ñuy wax ay vitamines yooyu may wax yépp da ngay di gis ne ay garab la nit di ko jëfandikoo am ndox mu baree bare parce que nit ni ko yàlla bindee 80% ndox la muy lu doy waar maanaam boo doonee 70 kilos 80% ya ndox la léegi yàlla def ne pour organes yooyu dox énergie la ñuy utiliser ak ndox énergie bi ci ñam lay jóge muy ñetti ñam quel que soit nag la ngay lekk lu mu compliqué moo tax yenn ñam yi jërul compliqué lu mu compliqué ñetti élément ñoo ciy dem ci cër yi doon énergie muy li ñuy wax suukar si glucide di wax li ñuy wax lipide mooy graisse yi di wax li ñuy wax protéine nga xam ne ñooy defaraat cër yi yàlla ni mu sàkkee cër yooyu mu ne leen essence bi ñu leen di jox de ñam yi ñu leen di jox de benn bi ngeen war a taamu mooy suukar si suukar la taamu mu ne bu suukar si jeexee may naa leen ngeen xëcc ci garis yi loolu day dugg koor parce que booy soog a tàmbali koor yaram bi day utiliser suukar si nga tàmm ko dootoo lekk lu bari li nga lekk du la yóbbu ba timis ca graisse ga ngay pomper boobu yoon doo pomper ci suukar si ca graisse ga ngay pomper foofu rek dina tax ngeen xalaat ne kon ku nar a am suukar su bari koor gi mën na laa faj ku nar a am graisse gu bari koor gi mën na laa faj léegi nag bu koor gi di continuer ngay gën a xëcc ca graisse ya loolu dina leen won aussi dinaa ci ñëw que ku am graisse gu ëpp ñuy cholestérol bu bon bi ñuy wax ak yooyu koor gi mën na laa tànneel bu ñu choisir énergie yooyu bon jàpp leen ne suukar boo lekkee ci quel que soit li ngay lekk suukar si mooy indi carburant boobu
ndox mi nag moom dañ koy naan sëñ Ahmad ñu nuyu suñu kilifa sëñ Ahmad Badawi Mbàkke léegi ci yooyu nga xam ne dañ koy jëfandikoo muy ñam di ndox la cay dundal suux wi kon mooy énergie boobu ak ndox mi lépp loo xam ne da nga koy jël mu jaar ci gémmiñ day traversé dem ci deret ja egg ci suux woowu moo tax ma naan ñooñu boo wooree ñoom ñoo war a woor dañoo décidé woor parce que da ngaa wàññi li nga leen di jox moo tax énergie boobu nit soxla natt nañ ko ba xam ñaatam loolu nag man pour ma tekki ko lu ci bari ci wolof dafa jafe walla beneen kàllaama li ñu xam daal mooy 1500 jëm 2000 calories moom la ñuy natt énergie bi nga soxla moom la nit di soxla bis bu nekk sooy woor li ngay jël léeg-léeg du egg foofu bu dee ndox nag boo nekkee ci suñu gox yi li ngay soxlaa naan mooy litre ak genn wàll jëm litre bis bu nekk nga woor ak nga bañ a woor loolu dinaa ci ñëwaat noo koy mën a def yàlla def na nee na yaram bu wéree comme nii ma ko définir ci tàmbali médecins yi d'accord ci nee na yaram bu wéree de dafa war a équilibré maanaam li muy jëfandikoo moom la yaram wi war a soxla su ko ëppee feebar mën na laa dugg walla nga am yaram su ko yéesee nga sa yaram wàññeeku nga sew parce que daf ñoo équilibré boo xasee ba weesu fukki at ak juróom-ñett ñaar fukki at man ngaa yor benn poids ci sa dund gépp parce que la ngay jël moom mooy génnaat loolu ndigal loolu moom la suñu cër yi di doxe moom la ñuy wax équilibre mooy équilibre bi ma doon wax léegi li koy misaal mooy boo naanee lu bari gaanuwaay bi yokk boo naanee tuuti gaanuwaay bi wàññeeku kooku nag yàlla fa def benn système boo xam ne sax ci koor gi day fés parce que buñ ma laajee ci koor gi nu ñuy naani dama naan leen ni yàlla binde yaram mënoo stocké ndox yàlla mayuñu ñu stocké ndox mais dugal ndox mi mu def liggéeyam génn man nga ko mooy boo xëddee naanal lu bari dina la demloo waaye loolu di génn na la mu war a génn mais li nga naan lu ca yokk bari dafay génn soo naanul lu doy fenn lay feeñe la ngay dem gaanuwaay day wàññeeku mais ñaq bi day wàññeeku loolu ñu bari duñ ci def attention mais boo wooree ñaq du la yomb muy benn facteur boo xam ne dinaa ci ñëw ci risque yi léegi nag koor gi lu muy indi ci yaram ban changement lay indi ci yaram ak ban njariñ la mën a am ci wér-gu yaram comme ni ñu ko waxee léegi yaram wi ni ñu ko bindee boo décidé woor àttan na ko donc amul risque loolu mooy première réponse bi koor ci boppam amul risque ci wér-gu yaram gi ma wax léegi te loolu warul bett kenn parce que koor yàlla indi na ko muy ramadan ci suraat yu bari mais gis xam ngeen ne am na yeneen koor yu mu indi yoo xam ne ñaari weer yu continuer la su ko bindee xam na ne yaram àttan na ko ni yaram bindoo mooy tax bu décidé woor cër yi nga xam ne ñooy yor mbirum lekk dinañ gérer lépp luy lekk parce que boo ne leen duñu lekk bu leen lekk yuur googu ma doon fàttali nga xam ne moom moo yor lépp looy dund mu war ko fàttaliku moom moo naan cër yooyu jàpp leen seen njàmbur maandu leen ci lekk ba dog jot léegi am na ay ferñeent yuy wàcc nag ci tube digestif boobu pour mu gérer lépp luy lekk la nga mosoon ca guddi ga walla fajar gi
moom day wàññi ni mu koy sànnee ci deret ji ba mën laa couvrir bis bi ci topp. donc fukki waxtoog ñett yi defu ko benn problème pour mu gérer ko ba li nga lekk yóbbu la timis. ci étude médecine bi sax gis nañ ne mën nga cee dem ba ñetti fan ñeenti fan bu ñu waxul ndox mi ñu bàyyi la nga jël ndox yaram sax mën naa woor ñeent fukki fan médecin di ko surveiller. loolu nag lenn rekk ko koy indi mooy décider woor bi day changer fonctionnement yooyu ñooñu yor ñam wi. décider woor bi day changer aussi fonctionnement ñi yor ndox mi. am na ay ferñeent yu nekk ci yaram seen liggéey mooy yaxanal ndox mi boo wooree bu ma ci duggee day gudd loolu mën na doon beneen conférence lu doy waar ñu koy wax les hormones antidiurétiques maanaam ñoom day tax ndox du génn ci yaram soo wooree yàlla defar ci ñaar système bu compliqué mais doy waar boo koy xool ni mu ko defaree nga xam ne bu ndox manqué rek xam nañ fu ñuy jaar ba tëyee li la dese ndox ba timis bu ndox ma ëppee aussi xam nañ nuñ koy génne ñuy les hormones antidiurétiques. kon nag boo ñëwee ci effet bénéfique yi parce que waxtu wi xam naa modérateur ma ñëw ci effet bénéfique yi dama ko dajale ci ay pàcc xam naa sax yu ci bëri seetlu ngeen ko déjà bi muy wax xam nga bi njëkk mooy décider woor maanaam yéene woor bi ak ni yaram wi di changer ba topp la ci koor gi ngay woor nag fanweeri fan. loolu li ci am solo mooy yaram bi mënoon na bëgg a def leneen mais décision bi lay topp te wax naa leen yóor bi nga xam ne le cerveau frontal bi moom moo ko décider day daal di orienter contrôle organe yépp ci koor googu yenn yi di dallu yeneen yi di liggéey. yàlla def ne yi nga xam ne dañoo war a liggéey xalaat xam nga boo waree xalaat bi day continuer boo waree da ngaa war a julli boo waree da ngaa war a liggéey ñooñu dañuy soxla énergie ni yàlla bindee yaram wi ñooñu buñ soxlaa énergie day am benn solidarité boo xam ne deret beeg ñam weeg ferñeente ñooñu lañ koy jox ñi nga xam ne liggéeyu nag di dallu ndax koor gi ñooñu nangoo wàññi lañ leen doon jox muy solidarité. man xitma laa koy wax ci kii bi dama naan organes yi dañuy xitma ci koor gi maanaam sacrifier seen bopp pour que yee mën a woor li yor lekk dafa war a xitma noppalu li yor ndox di ko génne dafa war a xitma noppalu li yor xool loo wërta xool wax loo wërta wax bind loo wërta wax dafa war a xitma. donc loolu ngay yaree yaram wi ba li nga décider mu topp la ci man de mooy premier bénéfice sur la santé ci nit maanaam li ñuy wax ay envie nga am envie def ko nga seetlu ne boo wooree mën nga koo bañ a def nga seetlu ko ci sa bopp ne lii mën naa koo bàyyi te cib décision la yàlla def ci yuur gi la def nooy décider bàyyi ko mooy premier effet bénéfique ci koor ci wér-gu-yaram nga xam ne ba ñuy wax sax santé naan feebar li topp ci santé définition bi ñëpp nangu ko mooy équilibre bi social bi loolu indee guñ ko woon mais koor résoudre na ko maanaam décider naa def lii lu am njariñ lay def jaamu yàlla gi lay def leneen lépp duma ko def nga jàng ko ci koor say cër jàng ko ñu tàggat say cër loolu mooy premier bénéfice maanaam nga découvrir ne say cër mën nga leen tàggat ba li nga bëgg a def la ñuy def que ndigalu yàlla ba mën nga koo def te dañ la ciy topp nga koy def te du metti du la xiir ci leneen loolu mooy premier bénéfice bi. ma ñëw ci beneen bénéfice bi mooy le fait que naanuloo
xam nga loolu signalé leen na amul danger parce que boo naanut aussi am na centre boo xam ne mooy natt dina la ko signalé benn yoon ñaari yoon bàyyi la boo dogee mi ngi surveiller te xam ne ñaata nga war a naan foofu nag dañ naan amul effet ci santé mais nangu la topp lim lay wax nga nangoo naan donc amul danger le fait que nga bañ a naan boo ko attanee amul danger boo ko attanul yàlla may na la yeneen solution yoo xam ne mën nga bañ a woor mais ci arrêté naan boobu li ci am solo fi mu ne feebar yi xew ci ngay arrêté naan lépp luy mbirum suukar walla loo xam ne dafay dugg ci yaram di jaar ci boisson nga xam ne boo wooree di nga gis ne lii tàmm nga koy naan mais mën nga koo bàyyi nga daal di éliminer lépp luy jëm ci sucre nga éliminer additif yii ñu ci yokk nga xam ne baaxuñu ci yaram nga éliminer toxique ya ca nekk yépp nga éliminer sax yenn microbe foog naa loolu effet bénéfique gu bañ a naan ndox ci koor gi la nga jël suukar si kese diabète bii ñuy wax mënoo koo faj lu médecin ba xarañ lu garab ba baax te gis malade bi muy continuer di naan boisson yu am suukar mënoo ko faj bu jëlee sucre de régime baax na bu jëlut suukar baax na te koor gi lii may wax nii day tax nga découvrir ko am na malade yoo xam ne dañu doon wax suukar mënuma ko bàyyi man na xaaral période bii nga toll ni ngay waxee mënumaa wàññi suukar ci café geeg ataay xaaral ba koor gi ñëw keene man cigarette si ñu nattoo ma yàlla nattoowu leen ko ñoom ñoo koy wax waaye mënuma ko bàyyi ma ne ko bu koor gi ñëwee nga xool di nga gis ne ni la yàlla bindee boo décidé bàyyi ko dina deñ syndrome de manque bi xam nañ ne semaine bu njëkk bi lay doon mais day dem ba set wicc boo naanul aussi suukar si ci bis bi nii day dellu fa nga xam ne moom lañ bëgg suukar nekk fa mooy 1 gramme par litre de sang xam nga diabétique boo génnee 1 gramme 20 dugg 26 ngay nekk diabétique mais xoolal li koor di indi boo wooree boori 2 heures 3 heures loo mënoon jël fële ci suukar sucre sang bi moom wàcc na ba ci 1 gramme ay 1 gramme 1 wala sax 0,90 donc non seulement day prévenir que diabète du installé mais day wàññi suukar si ci diabétique bi même da koy wàññi bu baax a baax boo naanul lekkoo yenn lekk yi xorom si day wàññeeku xorom si bu wàññeekoo fa muy amélioré mooy tension artérielle tension ni ko yàlla bindee ñaari facteur rek la ci def xol ak sidit waaye mbirum xorom mooy tax tension bi di yokk donc boo wooree jëloo xorom soosu tension bi day am tendance di wàcc parce que ci xol la dépendre ak sidit yi waaye leneen li aussi médecine bi démontré ko kooku beneen thème la bu gudd mooy boo wooree xalaat yi ngay xalaat ni muy dalalee yaram day tax santé bi gën a dëgër maanaam méditation bi boo arrêté lekk nag kon wax naa ko suukar si day wàññeeku mais lépp luy graisse day wàññeeku te graisse mooy indi feebaru cholestérol bi ñuy wax di indi li ñuy wax AVC mooy maanaam ñi yeewu rek paralysie di indi xam naa léegi waxtu wi kii di 5 minutes baax na non presque 5 minutes baax na di indi lii ñuy wax cardiaque maanaam graisse googu di yokk ci yaram moom mooy fat siddiit yi muy indi cardiaque mais boo wooree bis bi yépp jëloo lu niin jëloo graisse deret ji day wàcce toowu cholestérol boobu donc loolu it di effet bénéfique boo dogee li ci am solo mooy nga def attention ba yooyu nga corriger woon loolu beneen problème la nga xam ne suukar sa wàccoon na normal la heure dog sax suñu suukar si nekk na ci suufu 1 gramme nga xam ne normal nga bon même boo doon diabétique normalement nga juum nag ba yéegalaat ko foo xam ne guddi gi yépp yaram wi day nekkati di liggéey pour wàcc ko pourtant yàlla joxoon na la occasion
ne la bis bi bu ko yëgalati. cholestérol ba wàcc na aussi. pour dem ci njeexitalu conférence bi ma ñëw nag ci liñ ciy tiré comme recommandation maanaam bu koor gi ñëwee nooy gérer santé boobu ak kattan boobu nga xam ne suñu boroom jox nañu ko. li ci njëkk mooy lii nga xam ne yaram wi tàggat nga ko ci koor gi ba ferñeent yi tas fu nekk ba ne cër yi woor leen ñu nangu ko di woor te démontrel naa leen cër yu bari ni ñuy woore nga fexe ba loolu nga garder ko bu koor gi jeexee. moo tax imaam yi suñu njiit yi di wax ne bu koor gi jeex rek ngeen ne jeex na li nga gañe woon ci wér gu yaram yépp mën nga koo perdraat ci fukki fan ak juróom mais jàng nga fa loo xam ne obligé wu loo wooraat da ngay respecter rek la nga fa jàng maanaam lii yaram wi xiir na ma ci mais duma ko laal lii bëggoon naa ko waaye bàyyi woon naa ko ci koor gi duma ci duggaat njàngat loolu moom mooy tax mu mel ni koor gi dafa continuer sa yaram ba boo bëggee def leneen cër yi ne la lii rus naa koo def kon nag sa yaram changé na. beneen recommandation bi mooy pour yaram wi gën a dëgër li ci gën a am solo boo dogee mooy rattraper ndox mi moo jiitu rattraper lekk gi ndox mi parce que 60% lañ donc naan moo jiitu di nekk ci ñam wi pour rattraper énergie bi parce que boo naanee ndox mi day daa di jàll noonu la ko yàlla bindee mu dem suuxataat cellules yooyu ñu commencé def seen liggéey énergie bi nag day jël temps pour mu egg fa mu war a egg énergie wax naa leen ko léegi ñeenti waxtu juróom-benni waxtu sax lay def soogi egg fa mu jëm. bu dee mbirum santé nag ma jeexale foofu ñaari minute mu jeex bu la lii ñuy wax feebar aigu yi maanaam lu jëm ci infection microbe dalee foofu l'islam réglé na ko parce que boo fi eggee foo mënta waree da ngaa war a arrêté ñun nag liñ ciy conseillé ku siburu def grippe bu grave waxuma la ay hépatite egg ci sa yaram nga arrêté ba mu wér nga continuer loolu du benn problème boo amee damm-damm wala problème mu bëñ demal santé ñu réparer ko rapidement mais la ma ca yokk toujours aussi bu ko traîner koor gi yépp ba muy egg fenn fi demal ñu faj ko nga commencé waat woor boo jëlee tension ak diabète ak feebaru roño wax ji bëri na ci mais tension diabète ànd nañoo woor bu dee équilibré na maanaam suivre nañ ko ba sa tension bi baax na mën ngaa woor su dee diabète mën ngaa woor mais lenn la ñuy avertir li ñuy wax hypoglycémie maanaam suukar sa wàcc ba nga xam ne da ngay xëm loolu baaxul foo commencé nelaw yu ëpp demal médecin gis la ëpp te nga arrêté koor googu su la fajee ba pare nga delluwaat kooku diabète insulinodépendant bi surtout moo koy indi maanaam bi nga xam ne day soxla ñu lay pikiir insuline ma jeexale bi yoon nag ci mag ñi ak woor di toog benn place rek bañ a génn mag ñi ñoom ñëppay bëgg a woor li médecin di man mooy jàppale leen ci benn risque lañ gis mu am solo ci mag ñi du ñàkk a lekk mooy li ñuy wax déshydratation ndox mu manqué donc su ngeen bëggee jàppale waajur wi woor bu wooree ba ngeen koy gisaat ci ëllëg sa na ndox nekk ci wetam ngeen encouragé ko mu naan xam ne nag seen capacité naan ak seen bëgg naan sax day wàññeeku loolu it yàlla moo ñu ko bindee woor toog ci biir weer jant bi gisu la gënut peut-être loo tax yàlla naan ñu génn leen yëngatu jant bi dafa am lu ñuy def ci suñu yaram muy vitamine D vitamine D mooy joxe calcium moo yor yépp yax donc boo toogee weer jant bi gisu la ci biir koor gi yépp parce que da ngaa ragal koor wala da nga ne damay sàmm suma koor damay jaamu yàlla dootuma génn du tout gënut fexeel ba mën a génn tuuti feeñ ci yow ci bis bi fukki minute juróomi minute bariwul nga daldi kii bu dee yëngutu bi nag
foofu lay enchaîner Daniel yëngatu bi woor ànd nag sport ànd nag activité physique laay wax sax pour bañ ko tuddee sport liñ ci wax fanweeri minute ñetti yoon ci ay bis gi pour mu bañ a sonal nit trop boo ko mënee bis bu nekk nag mën nga ko ban heure lay doon lañ may wax souvent ci koor gi suba gi gënut xam nga suba gi li tax gënut mooy boo defee activité physique même boo ko gisul perdre nga ndox mu bari mais aussi ñam yi nga dugaleen lu ci bari dem na donc li des ci bis bi ba ngay egg timis yaram wi dafay am li ñuy wax stress biologique day sonn li ñuy conseil mooy def ko bu tàkkusaan weesoo surtout diggante 6 heures ak 7 heures damay wax nag foofu suñu difficulté ñun waa Touba ak waa Diourbel mooy heure fulk bi aussi mais heure boobu moo gën ci boo naree yëngal yaram bi wala bokk soo deful loolu boo dogee ba pare nga bañ a lekk lu bëri bañ a ñam lu bëri daal di def li ngay def soog a commencé ñam lu bëri voilà asalaamaaleykum wa rahmatullah sujet bu large la buñ ñu sañoon détaillé ko waaye mënuñu peut-être détail yëpp ñoo ngi leen di déglu su amee ay questions yi buñ ci jotee mën naa xool ak comité bi nu ñu leen di joxe réponse yooyu wasalaamaaleykum wa rahmatullah. waaleykum salaam wa rahmatullah wa barakaatu. jërëjëf professeur Lamine Gueye ci waxtaan wu am solo wi ñu ngi lay sant di la gërëm xam naa mel ne thème bi ak ngeen ko waajale woon ak solo si ak yaatu gi feeñ na ci mel ne liñ la jagleel ci waxtu tuuti na mel ne moom lii li ci doon baax rek ñu am temps bu yaatoo yaatu ba liñ ci bëgg a développer lépp nga mën koo leeral mel ne kon li muy gàtt-gàtt waxtu li muy gàtt-gàtt indi ay bintu yu ama am solo ci lim wane wér-gu-yaramu doomu aadama mooy lan ñëw ba ci cër yi doomu aadama yi rawatina yuur geeg li ci aju ak geneen cër yi bànqaas yi wax ci yu ama am solo yoo xam ne day wane rek kàttanu yàlla sunu borom ak xereñam moom mi nga xam ne moo sàkk doomu aadama waaye li ci gën a doy waar rek fii tam tuñ ko ci biir waxtaan bi muy bu ñuy bëgg a koor rawatina guddi gu njëkk ga wala ci guddi gi bu ñu décidé woor mu ñuy wax yéene boobu solo sim am te yéene bu ñu ko waxee ci biir njàngalem lislaam rek am na taxawaay bu am solo ndax amul benn jaamu yàlla boo xam ne dana wér te yéene àndu ci innamal a'maalu binniyaat waaye moom mu wane ci lu am solo ne saa yu amee ba yéene bi taxaw rek mel na ne yàlla dénk na yaramu doomu aadama ci ni mu ko tëralee loo xam ne kon day daal di taxaw bu waaj ba jekk ngir wëyal ndigal li deme ne koor gi saa yu ñu ko yéenee rek ba noppi taxaw nañ ngir war koo man ak war koo def nañ ko bëgg a defee wax na ci yu am solo ci fonctionnement lu bari ci biir cër yi ak na muy tëddee ñëw ci biir koor itam dëgg-dëgg mooy lan wax na ci itam ci jeexit bi nga xam ne koor am na ko ci wér-gu-yaramu nit rawatina nag maladie yi gën a am yi gën a doy waar ci jamono ji ñu toll ni lu mel ni diabète ak tension ak wàllu cholestérol ak yi ci aju muy yi nga xam ne daanaka mooy feebar yi lembe jamono te doy waar lool nga xam ne daanaka koo gis muy dem rek mooy njàmbatam te koor am ci solo waaye nag mu wane ne ni yàlla bindee yaramu doomu aadama dénk na ko ci kàttan loo xam ne daal àttan na koor gi mën na ko te bu ko defee itam dana mën a continuer ba dog jot te du am benn jafe-jafe dana ko jural njariñ ci wàllu wér-gu-yaramam waaye loolu war naa fexe ba conserver loolu mu am bañ koo yàqaat ci guddi gi ci na muy lekk ak na muy naane bu ñu xoolee bu ñu delloo ci njàngaleem sëñ bi yu mel noonu yëpp dañ ci gis ay recommandation mu ñuy wattu ni ko loolu lekk gu bëri gi ak naan gu bëri gi bu ñu dogee ak bu ñu jeexat ndax day mel ne kon li ñu amoon ci koor gi ak li ñu doon njariñ ci wàllu wér-gu-yaram lépp mën nañu ko wëlbati ñàkkaat ko mel ne kon am na solo loolu ñuy dellu di sant professeur ci waxtaan bi dina ñaanal yàlla mu dolli la kàttan dolli la wér defal la tawfeex ba li ngay liggéeyal sëñ bi ak fi nga ko bëgg a àggal yépp rek nga yeggale ko fa di dolli di nuyu mbooloo mi yépp di leen sant seen teewaay yi ñu doon topp ñëpp ñu leen di sant di wax na itam waxtaan day continuer bu subaa
incha allah dañu amoon benn waxtaan boo xam ne mi ngi jëm ci wàllu sàmm li nga xam ne moom mooy bien public yi muy al-mumtalakatul amma ki nga wax ne moo ko war def di Sëriñ Ebo Mbàkke Bachiru Mor kon ñu ngi leen ciy jox dig-dëgge di sont mbooloo mi yépp di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.